أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu lislaam di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne moom lañ doon firi te mooy abqariyatul insaan fi iktishafi ma yaxtawihi alxamaraan mu jëm ci ilmul falak ñu tolloon fii nag ci la ñuy wax al majmuatu shamsiya te mooy jant bi dafa am ay planètes yoo xam ne moo ko wër di jële ak leer ci jant bi moo tax waalam bi anna chamsa tuuti nuura tilka alkawaakiba wa kun xabira wa hiya aqi majmuatun shamsiya taduuru xawla chamsi doona mirya wa xawla nafsiha taduuru ayda wafham aqi ma qultu taxwi fayda in kamulat dawru bi nafsiha xasal yowmun ladayha ya aqi xad iktamal sa taxsulu sanatu in tamma laha ad dawru bi chamsi waraja kullaha waaw maanaam jant bi day jox planète yooyu ay leer waaw ci jant bi la ñuy jëlee ak leer xam nga jant bi li ñuy tuddee li ñuy wax darbu tabaana ci majarra darbu tabaana ci la jant bi nekk léegi nag jant bi nag mooy jox kawakib yi ay leer yooyu nag day wër jant bi ci biir bi muy wër jant bi day wëraale boppam nga xam ne bu wëree boppam ba tàcc bu tàmbalee ci misaal bu tàmbalee nii boo yoroon big waaw boo yoroon big léegi nga di ko wëndeel nii xam nga big bi am na fu mu tàmbalee léegi nag bu wëndeeloo ba agsi ci boppam loolu mooy wër gi mu wër boppam léegi nag ci biir buy wëndeelu noonu day doxaale di wër jant bi waaw nga xam ne mi ngi wër mi ngi tàmbalee fee di wër jant bi nii waaye ci biir wër gi muy wër jant bi day wëraale boppam bu ko defee nag bu wëree boppam ba mu dañoo loolu la ñuy wax bis su demee tàmbalee fee wër ba agsi ci fa nga xam ne mooy ca mujj ba léegi ñu daan ne loolu mooy at waaw moo tax in kamula dawru bi nafsiha bu fekkee léegi wër na boppam moom jëmmi planète bi ba mu daj loolu la ñuy wax ne loolu mooy benn bis ci moom su fekkee nag léegi wër na jant bi nag ba mu daj nag loolu la ñuy wax at mooy sa taxsulu sanatu in tamala dawru bi shams su ko defee nag jamono jiñ toll nii sax ci xam-xam yu bees yi day mel ne ëpp na juróom-ñett yi ñu lim fii ndax fii juróom-ñett wala juróom-ñeent léegi waaye fi mu ne nii xam-xam yi moom xam-xam yu bees yi ci jamono jiñ toll nii day mel ne war na ne am na yeneen yu bare yu dul jeex yoo xam ne nii am na waaye ñoom jamono ñu koy taalif daanaka yi daal la ñu gisoon moo tax xaj na ñu waxoon ko su ko defee nag bokk na ci yooyu bokk na ci planète yooyu nga xam ne day wër jant bi li ñu tuddee ataarid nag awaluha ataaridun wa lawnu yamilu lirramadi daaka sha'nu wa fuwahatuhu kathiratun kama wusifa bisaxriyi inda al ulama wa yowmuhu faxun min al ayaami fi ardina wa fad an il malaami sanatuhu ka yowmihi fi l adadi sabbih axi ilahana wal taabudi waaw moom day mel ne dafa jëm ci doomu taal boo koy xool nii buñ la koy wan ci ni mu bindoo day xaw a jëm ci arramadi yi su ko defee nag léegi foofa dafa bari lu mel ne ay pax yu mag yoo xam ne lu mel ne ay pax daal waaw nga xam ne day mel daal bërëb la boo xam ne xaj na ay doj boo ko doon misaal ci àddina noonu la xaw a bindoo léegi nag xam nga nee naa la day wër boppam ci biir day wër jant bi ci biir wër gi mu wër jant bi day wëraale boppam léegi nag bu fekkee wër na boppam ba mu daj loolu la ñuy wax benn bis waaye balay wër boppam ba mu daj ci misaal soo ko doon nattali ñun ci suñ bis yi day daal di nekk juróom-ñett fukki bis ak juróom-ñett waaw mooy ndax yaakaar naa faa mooy juróom-ñett fukk waaw xaa mooy juróom-ñett boo ko boolee mu jox la 88 jox la 88 kon juróom-ñett fukki bis ak juróom-ñett ci sunuy bisu noonu mooy tolloog bisub ataarit maanaam bu wëree boppam balay wër bay daj
day daal di mat ci nun juróom-ñetti fukki bis ak juróom-ñett moom bu ko defee ñu daal ne wër na boppam nga xam ne su boobaa ñu daat koy jàppe at bis waaw xam nga nun biñ nekk danañ wax ci kanam moo gën moom dafa gàtt lool 24 heures daanaka rek lay kii dañ ko wax ci kanam léegi kon noonu la tëddee léegi nag bu ko defee nag balay wër jant bi ba ëpp waram mat soo ko doon nattali ci nun suñu kii comme niñ la ko waxoon ci gannaaw rek maanaam juróom-ñett fukki bis yi ak juróom-ñett day mel kon diggante bi muy wëree boppam daal ba mu daj day mel ne diggante boobu ci lay wër jant bi nga xam day mel ne kon ñoo tolloo waaw bi ci topp nag mooy az-zuhratu boobu wa'dud aqi zuhrata kawkaban yaduuru mithla al-kawaakibi wa mil an qawli zuur lakinnaha sa'bun ala dawi l-falak taxdiidu yawmiha wa kun abdan salak wa qiila yawmuha ka yawmi l-ardi wa qiila shahrun kun aqi da qardi waaw léegi nag bu dee zahratu nag planète la boo xam ne moom it day wëndeelu comme yeneen planète yi di wër jant bi di wër boppam waaye nag boroom xam-xam yi yëngutu ci wàllu fëlëg moom jafe na ci ñoom lool ñu mën laa waxal ne exactement bis bi nangam la tollol ci ay heure wala nangam la tollol ci suñu bis yi loolu moom yombu leen wala boog am nag wuute yu ci am nañu wax ne mook suuf si rek ñoo tolloo bis day mel ne 24 heures la am ñu wax ne ëpp na ko weer lay toll nga xam day mel ne bu lay wër boppam il faut que rek dana mat weer ci nun am nañu wax loolu bi ci topp mooy al ardu te mooy planète terre mooy ñun biñ nekk nii minha axil ardu allati naishu fi jawwiha sawfa yaji taftishu sabaqa fi lkitaabi an bayyantu sanataha wal adda iskatattu wa yawmuha bi 24 min saatin quddira inda alaalimin wa hiya alwaxidatu allati qad wujidat fiha alxayaatu wa miyaahun wuridat waaw léegi nag suuf si nag moom waxoon nañ la ci ginnaaw am atam ñaata jour la waaw waxoon nañ la ko 355 jours bu dee ci am bu dee ci sana su ma ko fàttewul 365 jours 365 daal wala 355 boo xoolaatee ci ginnaaw daal da nga ko xam waaw bu ko defee nag kon léegi bu wóoree boppam nee nañ la buy wër jant bi day waraale boppam kon bu wëree boppam day mel ne kon 24 heures bu ko amee rek jàppal ne wër na boppam mooy tolloog bis ci ñu wax ne kon lii mooy bisu al ard su ko defee nag léegi soo amee 365 jours yooyu comme ni ñu ko waxee woon day mel ne day daal di wër kon jant bi bu ko defee ñu daal di wax ne at mi mat na comme ni ñu ko xamee nga xam ne kon waaw mooy loolu moo wax ne 365 jours waaw moom laa doon xoolaat noonu bu ko defee nag suuf si nag moom mooy planète bi nga xam ne day mel li ñuy tuddee alxayaat mooy dund ci suuf si rek la am yeneen ci des moom amut maanaam lii tax dund mën a am day mel ne amu fa li ñuy tuddee jaasi bii ba fa nekk xaj na day bari lool ba yow boo fa demoon sax pour nga génn ko day jafe wala boog day la may am ci jaasi bii du bari ba daanaka doo mën a am équilibre yow ci sa bopp waaw wala boog du am air waaw wala achéant maanaam comme ci ceeñeer yi nga xam day jóge ci jant bi day ñëw directement ci planète yooyu nga xam ne du am li ñu tuddi alxilaaful jaw yi nga xam ne mooy segg yooyu ba du agsi directement bu dee ñun biñ nekk nag te mooy al ard yooyu yëpp da ko am moo tax dund mën a am gàncax kii di man di kii nit di mën a kii almirrix topp ci mirrix nag wa hakada almirrixu kaana waxida min alkawakibi aqi wal tarsuda saatu yowmihi takunu 20 wa 40 wal tafhamanna kulla hin maa daqaiqa atat 8 maa 30 wa mil an faniya waaw wa 600 maa 80 wa 7 yowman yakunu la amin yakunu aamuhu lada zawi lfalak kun ya aqi nahja alhuda mi man salak
waaw kon wa hakasa nekkee ni al miriixu miriix kaana nekk na waaxidan di benn minal kawaakibi ci minal kawaakibi bokk ci planète yi ak yow sama mbokk wala tarsuda na nga jub waaw kon miriix benn la ci planète yi nga xam ne mooy wër jant bi léegi nag saatu yow mi heure yi bisam nag takkuunu dana nekk 20 di ñaar fukk arbaan ak ñeent waaw wala tafa mën na nga comprendre ku la xeen ci bépp waxtu waaw gis nga kon 24 heures daal 24 heures yi nga xam ne moom la suuf si am moom lay daw ñu daat koy jàppee bis day mel ne kon miriix ak suuf si kon ñoo xaw a tolloo foofu waaye bii tegal na ay minutes ndax bii tegal na fanweeri minute ak juróom-ñett kon day mel ne 24 heures yu tegal fanweeri minute ak juróom-ñett day mel ne kon mooy bisu miriix waaw bu dee at mi nag wa 600 gis nga juróom-benn téeméer ma samaanin yoo xam ne day ànd ak juróom-ñett fukk mooy 680 wa sapa ak juróom-ñaar 687 ci ñun suñuy bis mooy tolloog atu miriix quoi gis nga ñun 365 la bii nag léegi 687 mooy nekk atum miriix yakunu amuhu kon xaw na am différence nga xam ne kon day mel ne bu départ di wër jant bi balay àgg rek ñun danañ am at ba amaat meneen at day mel ne ñaari at dana ko mat ci ñun moom mu doog a am menn atam mushtari ñëw mushtari nag akbaru kawkabin la dal majmuha al mushtari wal zamzawi sharia kon wa tis'u saatin wa 50 daqiqatan yakunu yawmuhu xid an shaqi wa bi 30 min al awaami quddira amuhu la dal kirami bu ko defee nag planète bi nga xam ne moo gën a mag ci planète yi mooy mushtari moom nag bisam mi ngi nekk juróom-ñeenti heure ak juróom fukk ci ay minutes mooy toll ak benn bis ci mushtari waaw kon gis nga ne moom moo gën a gàtt bis ci nun ndax nun 24 heures la fii nag moom juróom-ñeenti heure la yu tegal juróom fukki minutes léegi nag at bi nag moom fanweeri at ci nun ci lay doog a doon at moom maanaam balaa wër jant bi dana mat fanweeri at ci nun mu doog a am at maanaam mu doog a wër jant bi ñu daal ne wër na ko benn yoon zuhal topp ci zuhal nag wa 10 saatin aqi yakunu yawmu zuhal ansil lima ubinu ma 6 waxul aqi wa 60 daqiqatan wa amuhu sayastabin قدر عامه ب29 من الأعوام تب عمرا وعيش waaw bu ko defee nag fukki waxtu mooy nekk bisub soxal waaw fukki waxtu maanaam fukki waxtu ci noonu kon day mel ne fukki waxtu yu tegal juróom benn fukki seconde ak juróom benn waaw ba tey kon moo gën a gàtt bis ci noonu at mi nag moom ñaar fukki at ak juróom-ñeent ci noonu mooy tolloog at benn atu zuhal nga xam ne kon dana bu déparé balaa wër jant bi bay dajal il faut ci noonu mu am ñaar fukki at ak juróom-ñeent waaw kon gis nga moo gën a yàgg moom Uranus ñëw waadut ka kawkabin aqi Uranus min al kawakibi wa fakir wal taxis waaw gis nga waadut na nga lim Uranus ka kawkabin maanaam mu mel ne planète ak yow sama mbokk mi ne kawaaki bi ci planète yi o fakkir na nga xala wa tax nga xiyaas waaw moom ci planète léegi nag wa 10 saatin yaliha 40 wal 5 min daqiqatin yawmun yabin dalika yawmuhu lada zawil falak wa'bud axil xaalaka man jalal xalak wa aamuhu qiila 80 wa 4 min al ayaami kun abdan yasul waaw léegi bisam mooy fukki waxtu yu tegal ñeent fukk ak juróom ci ay minutes waaw day mel ne kon 3 heures yu tegal 45 secondes 45 minutes mooy nekk benn bis ci Uranus wax na kon
bu dee départ di wër jant bi di wëraale boppam balaa wër boppam bay daj il faut que mu mat loolu fukki waxtu yu tegal ñeent fukki minute ak juróom. léegi nag at mi nag mooy juróom-ñett fukki at ak ñeent ci noonu waaw maanaam astaxfirullah juróom-ñetti fukk ak ñeent ci ay bis lay doon waaw maanaam bu amee juróom-ñetti fukki bis rek ak ñeenti bis day mel ne ci lay daal di wër jant bi kon gis nga ne moom ni muy wëree moo gën a gaaw noonu ndax noonu 365 la kii nag moom du mat loolu am atam loolu lay toll day mel ne presque ay ñetti weer rek mu daal di wër jant bi. Neptune ñëw wa yawmu Neptune kaana 15 min saatin fa atabiru ulil basar maa 30 atat samaniya min baadiha daqiqatan la thaniya bu ko defee Neptune nag moom fukki heure ak juróom yu tegal fanweeri minute ak juróom-ñett waaw loolu mooy benn bisam su ko defee nag bu dee at mi nag mooy 100 aamin indana wa 60 aaman wa 5 aamuhu sawfa yakun waaw boo koy firi da nga naan aamuhu atam moom Neptune sawfa yakun xalseet naa nekk 100 aamin di téeméeri at indana fi nun wa 60 ak juróom-benn fukk aaman ci at waaw gis nga téeméeri at ak juróom-benn fukk ci nun mooy tolloog atum Neptune waaw nga xam ne kon bu départ balaa wër jant bi il faut que mu am téeméeri at ci nun dégg nga ak juróom-benn fukk ak juróom kon day mel ne moom ci gën a yàgg la buluutu doog a ñëw buluutu nag mi atu saatin yaliha xamsuun maa salaasatin ufaariq man yamin wa tilka yowmuhu axi wal aamu bi miatayni jaakal ifhaamu xuddira ma 47 aaman xusil adada mustabina waaw léegi nag bu dee buluutu nag téeméeri waxtu yu tegal juróom fukki minute ak ñett day mel ne mooy waaw téeméeri waxtu yu tegal juróom fukki waxtu ak ñett waaw téeméeri heure yu tegal juróom fukki heure ak ñett mooy tolloog benn bisu buntu maanaam balaa wër boppam rek il faut que mu am loolu ci waxtu kon xam nga moo gën a yàgg nun biñ nekk bu dee at mi nag moom balaa wër jant bi ba muy daj dana mat ñett téeméeri at waaw ñett téeméeri at yu tegal ñeent fukki at ak juróom-ñaar kon bii fi ne xam naa ne moom bu ci gën a yàgg bokk na ci gën a yàgg ñett téeméeri at dana ko am ci nun yu tegal ñeent fukki at ak juróom-ñaar ñu doog a wax ne moom wër na jant bi kon day mel ne moom it bu yàgg lay doon kon foofu la planète yi jeexee ci ñoom jamono yi ñuy wax loolu booba loolu lañ gisoon waaye léegi nag yokkuwaat na lool jamono bu nekk rek day gën a yaatu ñu gën a bari toujours rek ñuy turoo di gis loo xam ne gisuñu ko woon di xam loo xam ne xamuñu ko woon comme ni ko alxuraan waxee was-samaa banaynahaa bi ayd wa inna la muusi'uun waaw kon alxitaam foofu nag la téere bi jeexee qad intaha alkitaabu laylata al ahad fi aami damtashin wa hamdan li sama téere bi jeex na ci guddi dimanche tolloog 1444 waaw 1444 wa waafaqa thamina min muharrami tamaamuhu waqbal ilaahi mukrimi waaw mu tolloog juróom-ñetti fan ci weeru Tamxarit waaw wa waafaqa thamina min muharrami tamaamuhu waqbal ilaahi mukrimi loolu la kon 1444 ci weeru Tamxarit juróom-ñetteelu fan ci Tamxarit ba ci la téere bi jeex adadu abiyaatil kitaabi kapsu la tastajib lima daatka nafsu téere bi nag limu béy di moo tolloo ak kaps waaw kapsu nag boo ko doon xool mooy ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar 322 ci ay béyt loolu day mel ni kon pour nga takk limu béy di daal boo xamee lan mooy nombre xabsu rek da ngay daal di xam
ni mu dikkee te kaps moom yomb naa jàpp ndax doon nañ wax ci biir lan mooy kaps waaye jubluwuñu wax jëmmi kaps googu li ñu jublu wax rek mooy araf yi boo ko doon wàññi waaw wasalli ya rabbi wasallim sarmada ala lasi bi hadihi ni laahu laa yàlla na yàlla dolli salaatu wasalaam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne ci moom la ñu amee ak njub muhammad te mooy muhammad wa alihi wa sahbi wa man xadamahu fi l barri wal bahri alan te mooy yonent bi yàlla na ko yàlla def ci moom def ko ci ñooñam ak saxaabaam ak Sëñ Tuubaa mi ko doon liggéeyal ci jéeri ji ak ci géej gi liggéey bu feeñ wa daaka ahmadul xadimu bamba man chan asituhu wa faaxa jan ba kooku nag mooy ahmadul xadim moom mi nga xam ne darajaam siiw na ñëpp xam nañ ko moo kawe ñëpp te mooy Cheikh Ahmadou Bamba subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin noo ngi sant yàlla bu baax ci dimbali gi mu dimbali ba nu jeexal téere bi nag ci firi gi ñu ko doon firi ci wolof yàlla na yàlla nangul barkeb Xaadimul Mustafaa ñu jeexal ko moom firi gi ñu ko doon firi ci guddi gi ñu nekk di guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent guddeelu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tabaski waaw di guddik talaata 2023 waaw ci lañ ko jeexal kon nag yàlla na yàlla nangul defal nu tawfeex xañ na nag bañ tàmbalee jëmmi firi mi yàgg na xam naa léegi mu jege at waaye nag day def léegi-léegi rek bu ñu ko yaatu ko mais ñu am nañu ci firi ba tey jii nag la yàlla jeexal nu firi ko lépp ba mu jeex boo gisee nag ñu firee ko noonu firee ko firi du maanaa pour gën a tënk rek waaye xaj na kii jàng xaj na xam naa sax la ko doon gënal ñu firi ko par baat ak baat waaye loolu day xaw a gudd moo tax ñu def ko noonu rek firee ko firi du maanaa xaj na ku ci yàlla dimbali nga am jàng ba am benn niveau bi waaw boo léeri téere bi da nga xam liñ bëgg a wax waaw moo tax kon yàlla na yàlla dimbali bu baax rek defal nu tawfiix nangul nu jéego yi ñuy def ci lislaam bëgg a dundal lislaam rek ak diine moo tax ñuy def lii ñuy def lépp kon nag yàlla na yàlla nangul barkab Xaadimul Mustafaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu aouzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin